salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi noo ngi lay siyaar ci gën gaa tedd ay siyaar di la ndokkeel ci weer wu tedd wii nu nekk di weer woo xam ne mooy weeru sëriñ bi di weer woo xam ne it sëriñ Tuubaa wax na ne ci bis bii bi mu demee liggéeyal sama borom yàlla lépp loo xame ne jëli na ko ci liggéey boobu bu bis bi dellusee dañ koy dolli te alxuraan moo nu indil ne nu ku sant nu dolli la cant googu yi nag sama borom wax ko mu late lool koo jug rek mu taxaw wax ko ne sama borom nee na ku sant yàlla dolli la sëñ Tuubaa nag dolli googu yi ñu koy dolli ci kaw loolu yi nag lanu woon nun ci cant dugal ñu ci loolu yi sëriñ bi it indil ñu tutikeem bii taw féexi biir ak bitti ak ëllëg ndax li tukki bi rëy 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 répp li mu indi dafa wax ne rafextu fi xikmati tawfiihul haadi ne jëlee naa ci sama tukki bii ma liggéey li woon ci géej gi taw féexu sama borom nag kenn xamut fu mu dale ak fu mu yem kon ci biir taw féex googi ak ci liggéey boobu bi mu doon liggéey ci lañ lay siyaar ci la ñuy ñëwit bariwut benn kilifa goo xamee ne ci wàllu nguur la walla état la nu gis ma sax nu àndante maak moom àndin wi maa ngi koy doog a gis kii dafa tolloog ne ni ma demee ak moom lépp du démb tey la bi ñu jógee ñëwit yaay bunt bi ci ñëw war a yegsi ci yow loolee nag ba ñu ñëwit ñu amoon ndigal ci sëñ bi midi fekk nu fi waaye waxtu wi yoon wi xawoon na am nu mu mel waaye dañu benn yoon ba ndëgën démb Ablaay mii bi ñuy wax mu ne sëñ Basiru moom day sama sëriñ day sama xarit te it lépp lu xam ne maa ngi ci suba ak ngoon moom da cay nekk ak man yërëm na ma jàppale na ma ci taxawaay boobu yi ma ne ko sëñ Basiru day fu mu nekkul fu ne man bu ma ko fa nekkaleet mel na ni ma nga fa ndax jaxasoo gin jaxasoo biir la te ku jaxasoog moom it nit ku baax a ngi nii aalim la it boroom xam-xam la jàng xam li mu war a xam ci kër sëñ Soy bu gi ak ci péncum sëriñ Tuubaa mi ba mu mat sëkk amul benn yoon woo xam ne ci ay wàll am na ci ak des ku jaxasoog moom rek di nga xam ne ku yàlla matal sëkk la tubaar fakal la jikko yi it tubaar fakal la ndax bépp jikko boo xam ne jikkoy sàng la rek moom nekk na ci moom mi maag moom nag dañuy nemmeekonte guddi ak bëccëg wolof nag day wax ne diw li ma ko jege ba mu ëpp moo tax mënuma caa seere ma ne moytul sab noonu nag wuutu la ci sab xarit ba seere ca luy tax nag yow ngay wër di wax kon kii nun noo ko war a mën a seereel nun it noo ko xamit jaxasoog moom démb ni ko sëñ Ablaye Mbaye waxee léegi ca maam ya la ak wéyjur ya ba tey jii loolu yi maag moom nu koy ànd amul lu ma soxla ci moom it muy fanaan àll wala muy yendu àll nu bokk it ay xarit muy jàppale it sëñ Muntaxa di jàppale it taalibe yi moom mii muy guddi muy bëccëg it léeg-léeg ma ne ko kar ne ko diw di ko jar a dimbali la mu sol ciw dàllam bu laajee président bu laajee nàngam ba mu woo ma ne ma xanaa diw de war naa bég lii rek la ci wut diw de xanaa bég na ndax mbir mi dox nañ ko ba mu sotti nangam bu paree noppi na ca sax kon nag loolu yi lépp ngay defee te Sëriñ Tuubaa rek nga koy liggéeyal sëriñ bi rek lay fay coono boobu yëpp nga ci tegoo it yàlla sama borom rek la koy fay daldi ne Sëriñ Tuubaa nag man mbiram mu sotti te gisuma ca coono dégguma ca coono mbir moomee duma ko nangu lu sotti ci wàllug sëriñ bi te coono nekku ci ñun lii ñuy màggal nii fitna doo nga la ñuy màggal di bis biñ ko génnee këram tàqale kooku jabootam tàqale kooku lépp te ñaari bëgg-bëgg la lii yàlla moo ko bëgg bii moom moo ko bëgg li yàlla bëgg ci moom mooy am na liggéey boo xawee ni moom moo ko war a liggéey te nit mënu ko jinne mënu ko malaayka mënu ko te dina génn aw askanam mu génn dem defi liggéey boobu yi muy mbind mu rëy mii mu bind def ko it muy bor boo xam ne sama borom moo ko diggaale woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu wax ne xilaamin alayha day un lil mati li sayidi ne sama xalima gi bor la boo xam ne dafa jëmoon ci diggante rasulillahi Sëriñ Tuubaa ne bor boobu yi ak yàlla digale woon mu ne maay ki ñëw yeggale ko loolu moo waral tukkib géej gi mu génnoon dem liggéey bi
beneen bi ci des nag muy bëgg-bëggam mooy li mu waxoon ne mu laaziman kal ahlil badri ne dama bëgg a takkook rasulillahi nii waa ahlul badar takkook moom ba man sama boppit kenn du am werante ne fu ne nit gis neen mu bind ne saxitu bi anna allah yàlla seere na ne man xaadimu rasul mi kenn laa ci ñooñ badar ku yàlla ber la ku nekkoon ci seen biir kon kooku nag liggéey boobu mu liggéey coono rek a ca nekk kon nag ñu ngi lay jaajëfal Mbàkke di la massawu coono yi nga xamee ne muy guddi muy bëccëg yaa ngi koy daj ci liggéey bi Ablaye nag wax na ma ne ma yow moom da ngay léppam wéyjur nga xarit nga te it da nga koy taxawu biir da nga koy taxawu bitti xam naa la ca war sax moom dina ci dikkal boppam waaye wax na ma loolu yi nuy sàkku nag nga ñaanal ko ñaanal mbooloo mi ma àndal lépp ànd naag chef de service yi ànd naag ilimaan ji ànd naag ñi nga xam ne njabootu boppam la ñu ci wàllu politique bi noonu yi nag la ñu jógee léegi ci sëriñ bi it lii mu la tawat rek moom la ko tawat it mooy réew mi am jàmm liggéey bii nga xam ne moom mi ngi koy def te dafa fas yéene topp ci ginnaaw borom réew mi rek moo ko tax di jug loolu yi la seereel sëriñ bi ne ko moom ci loolu rek la fas yéene nekk sàkkuwul dara wutul dara lu dul fas yéene rek di ko liggéeyal bin ñëwee ànd ak sëñ Cheikhouna Mbacké mi it mu am ci taxawaay lool di ko jàppale Ablaye Dieye bin ñëwee tey jii noppaluwul benn ci taxawaay yëpp rek mu taxaw ci noonu la mel de kon nag ñu ne woon dañuy ñëw nag siyaar la man ñaare waxtu weer wi dinaa la ci siyaar si sama digg ak yow ndax xam naa fi nga ci toll ci sëñ Tuubaa di ko liggéey ndax xaal bi nekk ci sëñ Muntaxa rek ci bëgg sëriñ bi ba mu jeex takk loolu rek moo nekk ci yow te bëgg sëriñ bi nag am na borom xam-xam bu waxoon ne bëgg sëriñ Tuubaa nee na doy na sax wérd mahabbatul abdul hadimi wérdi la daasul xarsi xayrul widdi mu ne bëgg sëriñ Tuubaa doy na wérd kay borom arasit xam na ne mooy gën gi wérd kon loolu it te sëriñ Tuubaa it diiru mu fi nekkit tawxiid gu mat sëkk la woote l'islam ju mat sëkk la woote sëriñ bi tarixaa ko fekk si waaye musta woose tarixa mooy umma l'islam bi yëpp la téye woon ku jaar ci moom te mel neneen rek yaay na nga mel waaye sëriñ Tuubaa lu mës a def ci nit mooy loolu yi boo seetee njëlbeenam téere yu njëkk yi mu way yëpp téere tasawuf la tawxiid fiqh téere yooyu yi nga xam ne moom la wayoon di jël ñi nit nag di leen jàngal di leen jëmee foofee kon nag ba tey jii loolu yi moo fi nekkit te loolu la ni màggal ñu ñëwoon nag di la siyaar bu baax a baax a baax di la siyaar bu baax a baax a baax a baax nag di la ndokkeel bu baax a baax di ñaan sama borom yàlla it yàlla na sama borom yàggal toogaay bii lépp lu ñuy séentu dale ci sëriñ bi ak ku ci mës a jaar rek ci liggéeyam yàlla nga ci am lu kawe njort ci darajey sëriñ Tuubaa jërëjëf wasalaamu aleykum wa rahmatullah